ànd ak daara yi ginnaaw ba ñu taxawalee centre de formation ci université bu rëy boobu nga xam ne moom nga baaxee sénégalais yëpp ministère de la formation professionnelle dafa jot ndigal ci président de la république ngir ñu ànd ak daara yi ba bépp daara boo xam ne am na ci Sénégal ñu fexe ba ña fay jàngee am métier. donc dañoo bëgg incha allah taalibe yi ginnaaw ba ñuy jàng seen diine ñu mën a am métier. looloo tax sëñ bi ñuy ñëw doon la présenter projet bi. incha allah dinañ la ko won ci lu gàtt rek. écran bii nga xam ne moom la ñu taxawal nii. ndaxte dañoo jàpp ne. Touba fi la ñu war a njëkk a ñëw expliquer la ndax bañ ko lancé fële institut islamique. te nga yebal fa sëriñ Cheikh Fatma moom sëñ Moustapha Bassirou. mu fekk fa sëñ Fallou Soy bu moom it. dañu ne dañuy ñëw présenter la ko. ndaxte Touba Kaolack Tivaouane Ngexoox ak Medina Gounass incha allah fa la ñu bëgg a tàmbalee ci diiru juróomi at yi. bëgg a former ci diir boobu nag lu tolloog 1000 junniy ndaw ak juróom nga xam ne ku ci ne boo jàngee ba génn di nga am métier moo xam ne di nga ci mën a suturlu. projet boobu nag tamit toll na ci maanaam 10 milliards ak juróom-benn ak lu toftal tuuti. incha allah moom damay daal di bàyyi rek Souley Kane mu jublu ci présentation bi ci écran bi. سرني أغلق باب الأيام فاز الذين حافظوا على صيام سرني أغلق باب الأيام يرون أفضل الفطور في القبور وفي القيامة من المهد الكبير شهد خالق الورى لسائمين في رمضان بالرداء القائمين هباتهم من الإله وافرة نال المنى في درجات الآخرة رد لغيرهم عذاب النار بغير درهم ولا دينار رفعهم برمضان. Mbacke jërëjëf yal na la fi yàlla bàyyi nga ànd ak wér Mbacke. incha allah. le site. dañ leen nuyoo waaw dinaa leen nuyoo waaw. monsieur le ministre. waaw incha allah sëriñ bi li gannaaw moom la sant du lu leeral na ko. joxe na ay ndigal. ci des dana ko waxtaane seet ñi nga xam ne ñoom la lay booleel mu boole ñoom. barab bi nag danañ ci daal di jublu. fekk diir bu gàtt ñu tontu la ci fii la. bu soobee yàlla wax ma wan ma site bi rek incha allah. soxna yi it ñu ngi lay ziar bu baax ñu ngi ci ginnaaw ñoom la ñuy liggéeyandool fële ci ministère bi. ñoom it ñu ngi sàkku ñaan bu baax sëñ bi Mbacke. jërëjëf Mbacke. jërëjëf Mbacke jërëjëf. am nañu mbégte bu baax. mu ne jërëjëf mu ne xam nañ ne pëstéef ak yitte ji mi ngi ci yow. mu ne loolu doy na sëkk suñu yaakaar. mu ne dalal na suñu xel ci lépp loo xam ne googu wàll la waaye jëriñal njaboot gi tamit. mu ne sant nañ ci bu baax a baax. mu ne di leen ci gërëm di leen ci ñaanal. mu ne suñu borom gàttatu lañ ceeg tawfeex Sëñ Tuubaa ba lépp ni ngeen ko bëggee ngeen amee ko nu kawee seen jort. jërëjëf incha allah mu ñaanal ko baax incha allah. ba ñëpp tala sëriñ yaa ngi leen di ñaanal شكرتم الله على شهر الصيام ستدخلون جنة دون إيام شكرتم الله على شهر الصيام. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf.